matul ay waxtu ci la ko gis donc moom li muy bind kenn mënu koo weddi spécialiste la ci domaine am te li mu bind juge mënu ko dindi keneen mënu ko dindi dañoo yàgg a wax ni dossier bi dafa vide ñu ñuy weddi di ñu weddi may ñu ki nga xam ni moom mooy ndeyu mbilli gi mu wax li mu bëggoon a wax yépp muy le docteur Alfousseyni Gaye ñu gis ni dossier Adji Sarr bi lu tax mu doy waar mooy lañ waxoon te procès bi wane ko mooy amuñu preuve amul benn vidéo boo xam ni ñu ngi ko doon xuuxale nit ñi di ko dig nit ñi naan bisu procès bi lépp dina génne boo xam ni am na donc nangu nañ ñi vidéo amul audio amul li gën a doy waar nag mooy ñëpp ñi nga xam ni ñoom ñoo fekke woon affaire ba jiñaate bi muy am ñu gënoon a jege mbir mi muy ki doon liggéey ak Adji Sarr boroom këru Ndeye Khady Ndiaye mi nekkoon ci kër gi docteur gynécologue Alfousseyni Gaye mi ko gis ak capitaine Touré amu ci kenn koo xam ni mën naa dëggal li tuuma yi mu teg ci kaw Ousmane Sonko amul donc mu nekk léegi nag ñu ne dañuy indi preuve scientifique parce que moom moo nekk ca kaw preuve boo xam ni docteur moo ko génne loolu moo nekk ci kaw lan la docteur Alfousseyni Gaye wax démb bi procès bi jàllee ñu gis média yu bëri yu ànd ak nguur gi commencé naan dafa gis maniw bi muy seet Adji Sarr man ñenn ñi sax bind ni maniw bi mu gis ci kanamu Adji Sarr boo ko nee na sax daf cee gis ay wallax njaan ay spermatozoïde ñu bëgg a indi ay leeral yu am solo parce que tey dossier bi moom bu faranku laayul woon tey moom dossier bi jeex na kenn mënatu cee indi benn tuuma nit mën nga ko teg ci dara amul juge amul magistrat amul procureur amul kenn koo xam ni sañati ngaa wax dara Ousmane Sonko ci dossier bi lan la gynécologue bi wax tey nee na man maa njëkk a seet Adji Sarr avant muy déposer plainte ci le 2 février 2021 man ci laa ko gis ma def ay prélèvement jox ko ñu yóbbu ko ci laboratoire ñu xëyaat suba gendarme yi indiwaat ko ci man ma seetaat ko deuxième fois lépp xew ci moins de 24 heures avant événement yi mu wax ni dañ ko doon siif dañ ko doon sàkku ci loo xam ni du coobareem moom nee na man de bi ma seetee Adji Sarr li ma mën a wax mooy bi ma ko gisee kiñ ma waxoon ni déjà dañ koo violé ma ngay sonn dugg na fii gisuma ku ma niru ku feebar loolu la njëkk a wax nee na wax dëgg yàlla kiñ ma wan mu yore téléphone am di ci fo niruma koo xam ni kat dafa am lu ñuy wax ay traumatisme physique wala psychologique fekkuma ko muy jooy fekkuma ko mu jël loxoom dugal ko boppam képp sangu ko ci fenn comme ñi nga xam ni dañ leen a violé wala nga gis ko mu dugg ci douche di sangu signes yooyu yëpp fekkuma ko ci moom ki ma gis nit ku normal la di kaf di ree di fo te boobu nee na ñu ngi koy soog a violé ci li mu wax nee na bi ma ko dugalee ci sama cabinet examiner ko maanaam ma seet ko bi ma gisee kanamam gisuma ci lésion vulvaire ñu ne ko loolu mooy lan mu ne képp koo xam ne dangaa séq ak góor muy sa coobare ak lu nekkul sa coobare lu mu ndaw war nañ cee fekk ay lésion loo xam ni ku ko xool ci gynécologue surtout ci saasi xaaruñu ba suba wala ginnaaw suba da nga ciy fekk loo xam ni dina mel ni dina la wan ni kii kat mu ngi soog a seq ak góor léegi wala bi mu seqee góor yàggul nee na man gisuma ko kenn mënumaa forcer ma wax ni ndaw sii ma gis physiquement ci ni mu ñëwee ak ni mu comporté woo dañ koo violé mais man ki ma gisuma ci loo xam ni firnde la ni góor gi mu wax dafa seq ak ñoom seq na ak moom nee na man de gisuma ko man gynécologue bi tamaa ko njëkk a examiner nee na beneen bi gisuma benn yoon man yu ci kanamu Adji Sarr man mi nekk sequl ak góor kay ci nan laa ciy gisee man yu xanaa man yu bu yàgg nee na gisuma ci man yu nee na waxuma nag wallax jaan li ñuy wax spermatozoïde ci biir man yu kooku moom munul nekk ndax bët munul gis ci spermatozoïde ci ndoxu góor ci man yu munoo cee gis ay wallax jaan yi noonu loolu moom yàlla may ko nit may ko bët munu ko gis il faut ñu yóbbu ko ci laboratoire ñu xool ko ci ay microscope yu ndaw donc li mu wax tey lu am solo la nañ ko jàpp moom Adji Sarr mi mu njëkk a séen mu yore téléphone am di ci foofu ñu ne ko woon dañ koy violé menacé ko niruwul ku ñu menacé niruwul ku ñu violé benn ñaareel bi nee na moom bi mu ko examiner tey loolu la bind parce que nee na média yi ñu ngi yàq ay waxam
ñu ngi koy wax loolu mu waxul. nee na Adji Sarr mi ñu ko wax dañ ko doon violé menacé ko kay arme traumatisé ko nee na man ki ma gis niru ma ko ñu violé benn constat. beneen bi ma ubbee kanamam yër ko xool ko fekkuma ci lu niru ni kii dafa seq ak góor ci diir bi mu wax. gis naa ni yàgg daa xam na góor bu yàgg a yàgg ndax ñàkk na ndawam bu yàgg waaye jamono ji ma ñëw mu tiim ko nga xam ne ay waxtu la après bi mu ne dañ ko violé kii moom sequl ak góor wax dëgg yàlla gisuma lu niru na sequl ak góor moom nag gynécologue la nee na li ci topp man musumaa gis ci biiram lu ñuy wax man yu góor gisuma ko waaw gisuma ko ci sécrétion vaginale maanaam am na lu ma tibb ci moom ndax nit ki bu nee dafa violé dañ ko violé foog nga seet ndax amul risque infection sexuellement transmissible lu ñuy wax IST wala ay MST maladie sexuellement transmissible comme ay sida parce que nee na moom dañoo séq ak moom te sol ñu capote donc foog nga joxe ko ñu analyser la pour mesure de protection nee na man de lii laa gis le 2 ci guddi gi maanaam guddi gi Adji Sarr ne dañ ko violé man maa ko xool man lii laa gis donc niruma ku ñu violé fekkuma ci moom lu niru ni seq naa góor gisuma ci man yu góor gisuma ci wallax jaan yi nekk ci man yu nee na ma teg ci ni certificat prélèvement yi ma def ci guddi googu man sama jëm bopp xam naa ni baaxul parce que man bi ma ko defee damaa jël sama benn agent rek jox ko defuma ko sous scellé maanaam ni ñuy defee loo xam ni yoon da koo reconnaître maanaam yow man li nga jël ci moom parce que comme que man jàpp naa ni violé wuñu ko jëluma benn mesure de protection dama ni nañ dem rek yóbbu ko laboratoire pour ñu seet ndax kii amul maladie sexuelle wala infection mais comme que man gisuma ci viol jëluma mesure de protection yi ñuy wax maanaam ñu def ko sous scellé def ko ci anam yoo xamante ni yoon da koy mën a jariñoo ndax nee na man li ma ko jox ñu yóbbu ko laboratoire lu ne mënoon nañ ko ci yokk te nee na gis nga même kanamu jigéen mën nga ci fekk sperme fekk sëyu la góor bi ko juge bi laajee loolu nu mu mënee nekk nee na moom juge Alfousseyni Gaye moo ko wax de te loolu la bind nee na bu dee dañoo fekk sa kanam man yu li ko mën a indi ñaar la bu dee da ngaa sëy mais nee na boo sëyul mën ngaa jëleel sa bopp man yu nga injecté ko yow nga dugalal ko sa bopp sa kanam nee na man yu même bu ñu ko fekkee ci biir c'est pas le résultat de sëy boo xam ni daf ko def léegi déedéet nee na man yu bu dee yow te moom comme que bind nañu sëyul mooy man yu bi même bu ñu ko ci fekkee it moom moo ko dugalal boppam injection loolu la bind ci texte bi par relation sexuelle rapport sexuel wala par injection maanaam dañoo jël dara dugal ci man yu boo xam ni kenn xamul fu mu jóge nee na nag prélèvement yooyu mu def le 2 yóbbu ko laboratoire ba ñu ni ñoom gis nañ ci wallax jaan spermatozoïde ak ay wallax jaan yuy dugg nee na moom waxu ko bind ko kooku laboratoire bi moo ko bind laboratoire bi la engagé moom ay prélèvement la ko jox nee na moom gisul ni kii sëy na léegi nag la dugal ci kanamam ay spermatozoïde maanaam man yu góor nee na kooku moom mën naa jóge fu ne moo tax mu ne prélèvement yooyu baaxul bu ko kenn moom du ko garanti kenn engagé wu. la preuve bi mu demee gendarmerie di porter ji plainte le 3 Adji Sarr bi mu xëyee suba dem dafa ni leen man de médecin bi ma seet démb ci guddi defal na ma prélèvement capitaine Touré du gendarmerie ni ko non prélèvement yooyu baaxul ndax ñun xamuñu foo ko defee foo ko jëlee ku ko def liñ la mën a wax mooy dañ lay yóbbuwaat ci médecin bi yoon ñun ñooy jël prélèvement yi ñuy def réquisition docteur bi jox ko ni ko dañoo bëgg nga defal ñu prélèvement nga seetal ñu ndaw si defal ñu certificat médical defal ñu prélèvement nga jox ñu ko ñun ñoo ko yóbbul suñu bopp laboratoire jël ci lu ñuy denc pour contre expertise maanaam ñu respecter procédure légale et réglementaire juge bi Alfousseyni Gaye docteur bi nee na boobu ñu def le lendemain mooy le 3 te gendarme yi indi Adji Sarr boobu moom garanti na lu ci nekk moom moo ko bind te lim ci waxoon changé wu ci dara absence de lésion vulvaire nee na moom Adji Sarr kenn mënu koo gëmloo ni seq na ak góor loolu la bind te nee na des prélèvements yi ñu ci bind ont été faits en vue de test ADN nee na moom bind ko ci de nee na gendarme yi réquisition bi moo bind boo liiree réquisition bi gendarmerie def am na fu ñu bind NB ci suuf ni ko defal ñu prélèvement pour test ADN moom nee na musu ko cee bind dañ ko sant réquisition bi moo ko bind gendarme bi rappelé ko ni ko yokk ci loolu yokk ko ci mais moom mu desoon ci moom rek certificat médical la koy jox bu wanee ni sequl ak góor mu dem ñibbi donc lépp luñ ci créé après la
léegi nag yow juge Maham Diallo ak procureur Bassirou Gueye yéen ngeen ñëw defal Adji Sarr prélèvement le 2 le même médecin defaraat ko prélèvement le 3 ngeen jël bi nga xam ni le 2 la te juge te médecin bi gynécologue bi nee na moom garanti wu ko ngeen bàyyi le 3 léegi li ñuy laaj justice ana prélèvement yi ñu def sur réquisition gendarmerie ana prélèvement yooyu nga xam ni moo baax te diggante bi ñuy def le 2 prélèvement ak le 3 prélèvement mais man yu bu fa nekkee dañu bu amee walax jaan yuy dund ay spermatozoïdes deewuñu mënuñu dee parce que ñu ngi ci biiram ba tey lii mooy problème dossier Adji Sarr bi waaw jiiñ nga nit ndaw si nga doon liggéeyandool weddi na jëkkëru ka nekkoon ci kër gi weddi na te ñoo ñëpp xamantewuñu yëgantewuñu gynécologue bi weddi na capitaine bi doon def enquête bi weddi na léegi Macky Sall ak nguuram ak juge mi ñoom ñoo bëgg ni viol am na lii kenn musu koo gis mu nekk lu doy waar donc papier bii tey li mu wax mooy Adji Sarr musul seq ak góor bis biñ ko indee ci kanamam te juge moom moo jël responsabilité bind ko donc bu fi kenn waxati seq koo seqalul nag mënul am viol léegi ñoom nañu def parce que Adji Sarr mu ngi ko doon wax ci audio MC Niass yi nee na Ousmane Sonko dafa ñëw dem ma woo leen ni leen Ousmane Sonko mii kat ñëw na dem deful dara ñu ne ko bul ñu fontoo demal nga uti sperme loolu ñëpp dégg nañ ko ci audio yi sperme boobu nag fu mu ko utee nañ ko seet xëy na ca kamu àndaloon waaw parce que juge bi nee na sperme moom ku mu neex nga dugal ko sa kanam te doo seq ak góor léegi nag sperme yooyu ak kii yooyu boo laajee ñu ne la réer na donc toute l'accusation maanaam juge bi procureur li ñu yóbbee Ousmane Sonko chambre criminelle du témoignage du vidéo du audio du certificat médical du dara mooy prélèvement yi ñu def le 2 moom la réquisitoire procureur bind prélèvement yi mu def le 2 ñu ne ko waa yi li ñu def le 3 te gendarmerie fekke ko yore ko yooyu nag lu tax jëloo ko boobu yéen juge gynécologue ci wax nee na lu leen neex mën ngeen ko cee def lu mën ngeen cee yokk lu ne moom boobu engagé wu ko léegi wax ji tëdd na farankulaay na média yi ñu Macky Sall ak njabootam gi yabal pour ñun nërmeel xelu nit ñi xam nga ki toog certificat médical nga ni dangaa sëy góor mais yow yamoo ci dafa sëy ak yow ci kanam nga ni dafa sëy ak yow ci ginnaaw gynécologue yi xam nañ li ñuy wax koo sëy ci ginnaaw mais boobu parce que foofu du sëyukaay comme que du sëyukaay loo fa def dafa naan fàng feeñ kooku moom gynécologue bu la ubbi daal di yuuxu surtout nag loo xam ne du sa coobare ndax foofu du sëyukaay yow gynécologue bi mus ngeen a gis fu gynécologue bi ne Adji Sarr bi mës nañ ko sëy ci ginnaaw ak nettali yu bon yim ci nettali léegi nag waxu viol amul procureur ci boppam démb Ousmane Sonko teewul nekku fa avocat am nekku fa Ndeye Khady Ndiaye amul avocat donc procureur u Macky Sall moo fa nekk ak juge u Macky Sall ak maître El Hadj Diouf pendant de 10 heures ba 2 heures wala 3 heures du matin wax nañoo wax ba pare indiwuñu benn preuve convaincre ñu benn Sénégalais ni dañ ko violé liñ ko jàngaloon mu tari ko depuis ay weer a ngi nii muy jël ay cours ni ko nettali ni Ousmane Sonko ku bon la daw ñëwee daf may tëdd ci ginnaaw daf may wax yu ñaaw nettali yu bon ñu ne ko waa ana vidéo ya nga yoroon ana vidéo yi da nga ni woon yor nga ay vidéo yow sax waxal nga sa bopp ni man de su ma yóbbuwul vidéo dinañ ma tëj ci tribunal ba génnewoo benn vidéo donc tout ça pour ça ngeen sonal nit ñi sonal sénégalais ay bakkan faat ci accusation boo xam ni ça ne tient pas la route amu leen sax élément matériel naan ko dañ ne la defal test ADN noo fay defee test ADN ana résultat yi bu doon juge bi dafa indi ni yi ay scellé la man maa yore scellé ana scellé yi boo waxee koo laaj ana prélèvement yi ñu ne la réer na ci ngeen ko basé ab laboratoire boo xam ni nee na moom daal résultat yi ñu ko indiloon gisoon na ci ay spermatozoïdes mais loolu mën na basé ab accusation bay yàq ab réew bay nërmeel ab réew ñëpp xam nañ ni bu ci dëgg nekkoon lii bu ci dëgg nekkoon réglé nañ ko bu yàgg ndax viol bi muy am bi muy porter plainte ak bi ci juge gynécologue biy dugg ak bi ci capitaine biy dugg dafa jege yantoo matul ay waxtu kon viol bu amoon day yomba réglé tey yëpp a ngi nii yàq nañ Sénégal tas nañ réew mi jaay nañ nit ñi doole ay bakkan faatu na ndekete téyewuñu dara lii lépp def ko uniquement pour mën a éliminer Ousmane Sonko mi nga xam ni def nañ sondage mu ne leen da leen di duma
te su leen gañee càcc gi ngeen sàcc xaalisu réew mi yépp dina dal seen kaw lii kese tax Macky Sall tiit pendant ñaari at nga jël état jël armée moyen militaire institution lépp contre benn nit ak benn parti te teewul nit ñaa ngi koy gën a jàppale. donc li xew nii démb léegi nii li mu bind lii moom waxu docteur bi la kenn du ne docteur bi li mu bind dafa wax non nee na man lii laa wax képp ku ma bindal juge bu ne lii laa wax waxoo dëgg ku génne procès verbalu tribunalu audience bi ni lii lañ ma wax loo lii laa waxal sama bopp maa ko bindal sama bopp man la engagé Ousmane Sonko violé wul Adji Sarr wax ji moom léegi farankulaay la léegi nag dinañ leen laaj fan la ñu mën a teg léegi kàddu Adji Sarr est-ce que dëgg la Adji Sarr xaritam bi mu recruté di Mama Ba nee na ko waxoo dëgg ñi ko wër ñëpp nee nañ ko waxoo dëgg vidéo ya mu waxoon waxul dëgg ëmb bi mu waxoon waxul dëgg donc moom yàgg naa wax lu dul dëgg léegi nag Sénégal dafa war a avancer dañoo war a avancer dossier bi pare nañ ci ñun li leen Ousmane Sonko waxoon seen procès bopp la te yéenay weer seen bopp man teewuma tribunal Ndeye Khady Ndiaye avocat am teewul te fexe nañ mënoo leen a fexe ba teg loo xam ne dugal ci bopp nit ñi parce que nit ñi am nañ xel ni dañ koo violé léegi nag ñàkk viol bi du tax Macky Sall li moom décider liquidation Ousmane Sonko bi principe la boo gisee juge bi la taxañ procès bi Ndeye Khady Ndiaye ëmb ñu ne la renvoyé ko dafa ëmb loo yàkkamti mu ne dina ko juger par la force 15 personnes la waxoon ñoo waroon témoigner Mamour Diallo ñëwul lu tax jëliwul Mamour Diallo nee na moom dina taxañ affaire bi ci guddi gi lu mu guddi dina forcer procès ndax lan le 1er juin la war a rendre délibéré lan moo xew le 30 mai le 30 mai Macky Sall day ubbi dialogue bi foog ñu condamné Ousmane Sonko pour forcer ko dialogue Ousmane Sonko foog ñu condamné ko pour mën ko forcer dialogue lii mooy seen projet lii kese la procureur ci boppam nee na ci réquisition li mu bind nañ tëj Ousmane Sonko fukki at bu dee daa violé mais nee na xaaral bu dee violé wul nag bu dee juge bi gisoo ni daal dafa violé topp ko pour corruption jeunesse muy délit corruption jeunesse maanaam moom dafa ñëw di participer ci ay xale yu jaay seen bopp maanaam ñoom liñ toppee Ndeye Khady Ndiaye mooy wane ni Adji Sarr moom da doon jaay boppam mais ñoom Adji Sarr intéressé wu leen nañ ko yàq seen yoon nekku ci donc tey fii la réew mi toll lii lañ bëgg viol buñ ko ci condamné wul parce que mënuñu ko amuñu preuve donte lay ñëwul défendre boppam nañ ko topp pour corruption de la jeunesse kenn xamul sax muy loolu ndax corruption de mineur lañ doon xam xëy na corruption de la jeunesse maanaam Ousmane Sonko day yàq ndaw yi jeunesse day yàq ndaw yi donc mbir mi laa bëggoon a def live bu ndaw wax nit ñi ni lii bindum docteur bi la kenn mënu ko kenn forcé ko moo waxal boppam nee na gisuma samay gët mayuma bi ma xoolee Adji Sarr ni kii dafa séq ak góor te man maa ngi ko gis waxtu lu tolloog waxtu bi mu nee dañ Ousmane Sonko da koo sàkku lu tolloog waxtu léegi nag lan moo fi jaroon li procès bi yëpp menacé nañ ko tiital ko ba waxul démb dem na tribunal ñu jaxase ay waxam léegi nag li mu wax a ngi nii leer na léegi nag ban magistrat moo mën ni sama yoon nekkul ci bu doon dañoo dëkk bu baax la ñu nekk suba magistrat bi ñiy bëgg a àtte Sonko dañoo waroon a woowaat gynécologue bi convoqué ko bu dee dëgg rek moo leen ñor dañ ko waroon woowaat ni ko yow li nga wax nii lan la ñun daf ñoo leerul woon mu ne xëy na pression bi ngeen ma teg mais tey leeral naa lépp Adji Sarr mi ma gis kenn violé ko na ko wax léegi mu leer donc ñoom am nañ possibilité dem wax ak moom léegi nag sénégalais yi ñooy war a jël seen responsabilité Ousmane Sonko ñëwul ci procès ndax dañ ko bëggoon ñàkkal fayda nag jël Adji Sarr muy teesanteeg moom ñu ne kii matul kilifa léegi sénégalais yi yéenay seet parce que léegi dootu responsabilité waa Pastef moom li mu mënoon xeex na ko de ñaari at a ngi nii benn parti di xeex ak gouvernement jaar ko fu ne jël lu mat ñetti téeméer ci ay plus de 500 militants tëj ci kaso bi toj oto Ousmane Sonko barricade këram jàpp sunu ndaw yi ñi ñàkk seen bakkan ci sunu manifestation yi parti bi la bokk parti bi xeex na de moom wàllam ci Sénégal def na ko te mat na wax dëgg yàlla mat na léegi nag benn parti kese mënul xeex ak nguur te population bi jàppalewuñu ko te li Ousmane Sonko projet bi mu yor ñoom ñu bañ mu def ko mooy lan li ñu bokk muy alalu réew mi nañ fexe ba ku nekk jot ci ñoom nag nee nañ pour alalu réew mi pour ñoom la ak seen njaboot donc population Sénégal jël leen seen responsabilité ginnaaw gynécologue bi wax na génn leen
ku ci xam sa sëriñ na nga ko saisir ku ci xam imam na nga ko saisir ku nekk na nga saisir pare leen nag pour défendre Ousmane Sonko waaw projet liquidation yi doy na désormais lii lañ doon wax procès na wuy ji bu ñu demee dinañ génn vidéo yi dinañ leen wanu leen ñu tous léegi gynécologue bi génn na nee na dara xew fi affaire bi daal na leer bu ñu kenn naxati bu ñu kenn fo population yi nag bu ngeen bëggee Macky Sall toogaat ci réew mi juróomi at sonalaat ñu lim leen sonale yéen ñëpp ci njàng mu bon ci sécurité bu bon gis ngeen ko alalu réew mi yëpp li mu koy doy lenn la tey Sénégal li maa ngi koy wax bërki démb li mu recruter ci ay soldats yoo xam ne pour di xeex ak moom ak population bi moo ëpp liy ingénieur ci dëkk bi force de l'ordre yi tey dernier recrutement bi moo ëpp ingénieur yi ñoo ëpp médecins yi ñoo ëpp enseignants yi loolu musiba la ñoo ëpp entrepreneur li mu yor tey ci ay blindé yu muy xeex ak population ak ndawam moo ëpp li am ambulance ci dëkk bi moo ëpp li am tracteur ci dëkk bi est-ce que réew mën na dox bu dee alal ji nga yor yëpp da nga ko détourné ci force de l'ordre yi pour booy def sa 3e mandat ñu jàppale la ci sénégalais yéen a yore souveraineté xeex bii pour suñuy doom la pour seeni sët du xeexu Ousmane Sonko ndax moom bu toogoon fa mu toog dina lekk ay milliards am jàpp njàmburam def ni ñoom léegi nag fekk si leen Pastef fekk si leen F24 ci xeex bi nañ fexe ba mandat bii mu bëgg a teg du ko teg te nañ empêcher liquidation Ousmane Sonko waaw population bi ñun ñoo yore souveraineté la souveraineté populaire la ñun ñoo ko yore lii daal ku gis dëgg nag sa rôle mooy nga fexe ba dëgg taxaw ndax réew noonu lay doxe waaw yàgg nañoo sànq sunu nit ñu baax ñi Afrique moo tax développé wul bi ñu jëlee indépendance ñi gënoon a am xam-xam ñi gënoon a dëggu ñëpp fexe nañ ànd ak tubaab bi ba faat leen que ce soit Thomas Sankara woo que dëkk boo dem ña fa ëppoon xam-xam faat nañ leen bàyyi ay pantin jiite Afrique ba heure bii ñu dellu ginnaaw te yàlla may ñu ay richesse loolu nag la Macky Sall bëgg a def ak Ousmane Sonko tey nag na population yëpp ni ko nag arrêtel il est temps de dire non à Macky Sall fu F24 wootee ku nekk sa jaamu yàlla bu minimum boo mën a amal ak boo yoreel sa réew bu F24 wootee na ngeen génn manifestation bu ñu wootee na ngeen génn waaw feesal manifestation yi xam ni tempsam jeex na ni ko doyal nañ ci yow tey nag waxu viol bi farankulaay na gynécologue bi génn na bind na loo xam ni kenn mënatu koo dindi Adji Sarr kenn musu ko violé ay caaxaan ngeen yore woon réew mi ay caaxaan ngeen nekk ba nit ñi ñàkk seen bakkan léegi nag sénégalais yi ñoo war a jël seen responsabilité nekk bouclier autour de Ousmane Sonko empêché Macky Sall projet liquidation bi mu matal ko mu ngi jàpp rek di xuuxatal sëñ Saliou Gueye naan koy nekkoo journaliste yow doo xaar ba Synpics ba syndicat Synpics yi porté plainte képp koo xam ni jàpp na ni mën ngaa wax lu ko tiital rek appel à l'insurrection ku ne mu tëj dëkk baa ngi mel ni dëkk pays en guerre bopp koñ boo dem fekk fa ay blindé ndax lan tiit na nguuram léegi mu jeex chaque jour bu yeewoo xam ni fukki weer a ko dese chaque jour bu yeewoo xam ni juróom-ñeenti weer a ko dese ba pare xam na ni li mu bàyyi baaxul du ci droit de l'homme du ci développement du ci gestion ressources lépp moo yóbbu fit bi tiit na ndax nguur gaa ngi rocceeku ndànk-ndànk mu koy gis muy dem mu ne nag su ma paree fu ma jëm man xale laa te yàq naa réew mi liggéeyuma fi loo xam ni Sénégal yi dinañ ma ko tuse détournement yi bari na te jàppuma samay ñooñ moom mënul protéger boppam protéger ñooñam Sénégalais yi c'est votre responsabilité jeunesse bi c'est votre responsabilité désormais li ñu war a wax Macky Sall mooy doy na defal sa mandat ba mu jeex nga abal ñu suñu réew ñu indi lu bees waaw defal sa mandat ba mu jeex ci jàmm nga abal ñu suñu réew ñu def suñuy élection tànnal suñu bopp ku ñu neex lii daal laa amoon bëgg ko partager ak yéen di appeler tout le monde à la vigilance waaw bu leen bàyyi mukk mu sànk Ousmane Sonko nañu sànke woon suñu borom ñi porté woon projet de développement nañ ko lànk bi yoon moom am nañ wéeruwaay ndax gynécologue bu nee violé wuñu ban juge moo mën a toog naan yow violé nañ la gynécologue bu nee déet médecin bu nee déet ku médecin ni sa xol mooy metti yow da nga am problème cœur est-ce que di nga nangu juge ni la wér nga demal kenn du ko nangu liñ nanguwul ñun suñu bopp ab juge di ko def juge wàllu yoon la xamul dara ci médical waaw tey jii bu la médecin ne bii feebar moo la dal juge bi ne la déedéet beneen moo la dal médecin bi ngay topp donc na ñëpp déglu médecin bi ñu xam ni verdict médical moo gën verdict judiciaire waaw wax ji farankulaay na population yi pare apporter leur soutien à Ousmane Sonko pousser les magistrats ñu àtte seen aqulaay taala
waaw gis ngeen ko ni muy wëre fu ne lay wër consultation à domicile jëlee ay ministre ay magistrat am ci ministère yi lu ne lay def pour jéem a sanctionner pour jéem a liquider na ko ñëpp bàyyi xel. maa ngi jéggalu ci kàddu yi lu ci ëpp maa ngi koy jéggalu di ñaan yàlla defal ñu jàmm yàlla may ñu ndam ci xeex bi parce que lii xeexu génération la te képp ku ci xeexoon ëllëg di nga fier taxaw sa njaboot ba Sénégal melee nii Macky Sall na ko yàq man xeexoon naa xeex bi nag lépp la ku jàppale prisonniers yi baax na ku ci dugal sa xaalis baax na ku ñëw manifestation baax na yàlla nañu yàlla may ndam.